soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. rabbi bima yasrahul ashana qad faja bijaayi afdani man lillahi qad laja amdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadriyal yawmanu ransatian mala muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi isbi kulli bi kala. jërëjëf Serigne Bamba Ndiaye ci xasida gu am solo googu mën a ubbile jotaay bi muy rahmaanu yaa rahim di xasida goo xam ne bi mu ko jàngee yaakaar naa ne xol yëpp feex na nga xam ne ca mujj gi rek sëriñ baa ngi ci ñaan njéggaluk suñu borom ci mboolem bindee fi te lañ ko ci yàlla defal mel ne bokk noo ngi ci bés bu màgg bés bu tedd bésub lislaam bés bu ñu fàttali ko jàmbaari lislaam ñu sëriñ Massamba Kanni Bousso di kenn ci njabootuk lislaam waaye taxawaay bu am solo bu ràññeeku lool tegoon tànkam ci siraatul mustaqim liggéey lislaam ba yàlla may ko cër kii nu jàkkaarloo nag dootul ku ñu leen di présenté ñu sëriñ Seexuna Bousso Cumbuleen kàddu yi ñu koy bëgg a laajit du sët buy wax ci maamam rek mu yem ci waaye nit la kook saa bu àddoo wala saa bu ngeen déggee kàddoom lislaam di ci békk ñun lislaam di ci gis seen njëriñ loolu moo tax tey ji bi ñu ko fekkee ci bés bi itam nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñu ngi taxawee bés bi ñu fas yéene taataan ci moom ay kàddu yoo xam ne dañ ko mën a barkeeloo ndax albarakatu lil mutabarikin kon nu maase teewlu kàddu yi nga xam ne mooy tukkee sëriñ Seexuna li tax nag xëy na ci njëlbeen gi Ablaye du ci am mooy borom tool des ko ñi mu ta wax wet gi muy féete da nga koy bàyyi mbayef gi rek waaye bu commencé bayit dañu xam nag wet gi mbayef gi yéen a jëm waaye daal sëriñ bi dëgg la bëggoon nañoo fàttaliku wàlle nag ci jàmbaar ji ñuy fàttali ko tey muy sëriñ Massamba Kanni Bousso. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu adduna bépp suñ mbokki jullit yëpp nag ci nuyoob lislaam boobu ñu sunu borom tànnal di wax ci njëlbeen gi di ñaanal ki nga xam ne moom la sunu borom teg ci boppu njabootu Cheikhul Khadim di Cheikh Mahamadul Muntaqa sunu borom gën koo dolli ak wér te gën ko fee yàggal ba mu mottali ay naalam ak ay yéeneem ci lislaam di ndokkeel nag njabootu lislaam gépp waaye di massawu umma islaamiya bépp ci xew-xew yu màgg yi nga xam ne mi ngi xew ci aalam islaami bi ci suñ mbokki jullit yooyu nga xam ne ñu ngi leen di néewal doole te ci fan yi ñu gis ne boom nañ ci koo xam ne ku ràññeeku woon ci lislaam di ko amoon taxawaay di Sayid Xasan Nasrullah di ñaan suñu borom yàlla na woyofal suuf ci kawam yàlla na ko yàlla dolli yërmande yàlla na ko yàlla dolli leer yàlla na yàlla baril ay kemam yu ko wutu ginnaawam di ñaanaleen mbooleem ña nga xam ne ñoom lañ boole jëf jooju kon di ko naqarlu ni ko ab jullit war a naqarloo waaye di leen ñaanal tey ñaan sunu borom mu kàttanal islaam te néewal doole kéefër di ndokkeel it sunu bokki jullit yi nga xam ne ci fan yi ku ne xam na ni sunu borom dikk na ak coobareem ci taw boo xam ne bu fekkee mas na fi amit gëj naa am ñu baree bari loru ci ñu baree bari yàqule ci bàyyi bakkan des ci ñi ci seen bakkan des ñu ngi leen di jaale seeni bokk tey ñaan sunu borom mu yeesal yërmandeem ci seen kaw ñi ci seen alal yàqu yi ñu ngi ñaan sunu borom wutale leen ko lu gën ci ñoom yéene yi nga xam ne moom la sëriñ Muntaxa am te jullit ñëpp ànd kook moom kenn ku nekk di ca barkeelu yàlla na ko yàlla mottali ba ñu génn ci jafe-jafe yooyu ci barkeb Cheikhul Khadim ni nga ko waxee nag sëriñ Kan xam naa jataay bii moom jataay la boo xam ne séq nañ ko ay yooni yoon ndax tey day bis boo xam ne bisu fàttaliku la ak ñaan ci sunu maam di sëriñ Massamba Kanni Bousso di kenn ci njabootu sëriñ Touba
buñ ne kenn ci njabootu Serigne Touba nag mooy di mbokkam waaye di ab taalibeem doon it koo xam ne na mag ñi àndee woon ak Serigne bi noonu la àndee woon ak moom te kuréel buñ jël ci kuréel yi mag ñi àndoon ak Serigne bi rek moom mën naa bokk ci kuréel boobee. bu fekkee am na lu ñuy fàttaliku ci moom mën nañoo wax ne moom jëmm la woon joo xam ne nekkutoon ci genn wet ci wet yi nga xam ne moom la nit di ràññikoo dafa boole woon yëpp. ndax bu dee doon mbokk ci sëriñ bi mooy tax nga jariñu ci sëriñ bi moom mbokkam la woon mu ko jege. bu dee nag doon borom pas-pas di murit boo xam ne da ngay futteeku laxasaayu di liggéeyal sëriñ bi mooy tax a jariñu ci moom. defoon na ko ba mag ña nga xam ne ñoo fekke woon ay jamonoom daan wax ne ndokk ba muy ndaw ndax bu doonoon mag kenn du jariñu ci sëriñ bi ngir pas-pas ba. bu dee it ci xam-xam la ñuy liggéeyal sëriñ Touba ndax moom lim tabax lépp ci xam-xam la ko tabax moom Cheikhul Khadim. yàlla dogal na mu doonoon borom xam-xam ndax jaaroon na fa mu war a jaar jàng ba xam li mu waroon a xam di ci liggéeyal sëriñ Touba. kon moom mboolem kuréel yi nga xam ne mën nañ koo catégoriser mag ñi àndoon ak sëriñ bi suñ ko séddalee kuréel bu ci nekk mën na caa bokk. kon moom daa nekkaloon sëriñ bi ci wet yëpp doon mbokkam di ab taalibeem doon borom xam-xam di borom pas-pas bañ tuddee ko ab daanukat mooy yëpp daa dajewoon ci moom. fàttaliku gi ñu koy fàttaliku it li xibaar yi nett li indil ñu ko mooy guddi gàmmu la Cheikhul Khadim radiallahu anhu taala toog ak moom wan ko jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. loolu moom nettali indi nañ ko ba ci ñun mu doon nettali yoo xam ne it yuñ gëm la. waaw mu doon nettali yoo xam ne yuñ gëm la moo tax ñu di ko fàttaliku di ko ci ñaanal loolu it ab cër la boo xam ne yombut ndax yonente bi alayhi salatu wasalaam moom ci ay nelaw rek nee na boo ma ci géntee gis na nga xam ne sama jëmmu nga gis ndax seytaane du ma misaalu. kon nag bu fekkee da nga ko gis jahran maanaam yaqasatan la manaama loolu cër la boo xam ne du ñëpp la ko suñu borom defal. kon moom mi ñuy fàttaliku jaamu bi yàlla la woon boo xam ne li taxoon yàlla indi ko fi xam na ko te ca la nekkoon ku nangu woon nguurug sunu borom gi la te nangoo jaamu boromam am tawxiid muy pas-pas boo xam ne du jaawale lenn yàlla ak dara waaye jaamu yàlla googu it mu tënkoon ko ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax képp kuy jaamu yàlla te jaarewu ko ci buntu bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaamu googee moom suñu borom du ko nangu. keroog ba suñu borom yónnee yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci iqra bismi rabbika alladi xalaq ba muy lalli dëndam bi képp ku jaamu yàlla te jaarewu ko ci buntu bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom suñu borom du nangu sa jaamu googu. boo demee ci al majmuatu sughra bu Cheikhul Khadim bi na nga fekk ca mujj ga mu ci leeral loolu di wax ne képp ku jaamu ku dul yàlla bis dina ñëw nga xam ne yàlla rek a matoon a jaamu. waaye képp ku jaamu yàlla it te jaaroo ko ci sunna si yonente bi alayhi salatu wasalaam bis dana ñëw nga xam ne yonente bi la yàlla yónni woon ci ñun. man abada gayra allahi fa sa yaalamu annahu la ilaha illa allah wa man abada allaha bi gayri sunnati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa sa yaalamu anna muhammadan rasulullah. sëñ Masamba nag yooyu daw ko jaawale li pas-pasam daan dëgër ci sëriñ bi ba ñuy wax ne ab daanukat la. taxutoon mu teg yàlla fu dul place ba mu ko war a teg maanaam place yàlla mosu faa teg ku dul yàlla place yonente bi alayhi salaatu salaam mosu faa teg ku dul yonente bi waaye diggam ak Sëriñ Tuubaa nag meloon na ci noo xam ne mag ñiñ gënoon a naw ci ak taalibe mag ñi nga xam ne ñoom nañ gënoon a naw ci ak taalibe wax nañ ne daanañ wax ne ndokk ba muy ndaw ndax bu doonoon ma kenn du jëriñu sëñ mi ngir pas-pasam bokk na ci seere yooyu sax wax nañ ne bi mu fi jógee sëñ Murtala ci boppam sëñ Murtala moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wax nañ ne seere woon na ci moom ne fii mu ne nii de Cheikh Rafal ku ko fekk fa mu nekk dana xam ne am na gantay bi fi sëñ Masamba jógee loolu nag ci wàllu pas-pas a taxoon mu seere ko kon moom yàlla dimbale woon na ko ba bi mu doonee jaamu bi yàlla bu nangoo jaamu yàlla it ci sunna la ko doon jaaree waaye bi mu jaayanteeg Sëriñ Tuubaa it xam na lii tax ñu mën a jëriñu ci sëriñ bi te mooy al iradatu loolee mu nekk ca waaw xam nga moom dafay yeesal ak jaayanteem ndax Sëriñ Bousso bi moom njëkk a jébbal Sëriñ Tuubaa njabootam gépp loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko ne moom mbooleem ñu ko jébbal moom Sëriñ Bousso bi fekk ne ñu doon ay ndab yoo xam ne dañ leen raxas bañ set nga xam ne du rek a ci des loolu Sëriñ Tuubaa seere woon na ko ci Sëriñ Bousso bi da ko jébbal njabootam gépp fekk ñu doon ay ndab yoo xam ne dañ leen raxas ba ñu set nga xam ne duy rek moo ci des moom nag fekkoon na Sëriñ Tuubaa gànnaar waaw fekkoon na Sëriñ Tuubaa gànnaar fekk na ko ci yeneen i barab it nag waaye jaayante gi daal li ci am solo moom mooy am na risaala boo xam ne lettre boo xam ne wala xasida goo xam ne sëriñ bi Sëriñ Masamba moo ko taalif xasida googe nag moom day feddali ak jaayanteem
te xasida gi bayit bu njëkk bi rek mën nañu wax ne ñett yëpp da cee daje aqida muy pas-pas da cee daje tawxiid ju dëgër ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak doon taalibe Sëñ Tuubaa te mooy mantiqati kal jismi lil baaxil xadim fii sunnatil muxtaari li abdil xadim nga xam ne da cee boole ñett yëpp muy tawxiid ak sunna ak iraada nga xam ne da koo boole ci njëlbeenu bayit bi nga xam day wane ne moom kon bayitu ñaareel wi li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa woote te am ci ndigalul yàlla muy rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars nga xam ne ca Mbàkke Kajoor suñ borom da koo jox ndigal ci mu woote ci himma boo demee ci almajmuatul kubra bi wax na ko fa ci beneen barab boo xam ne suñ borom dana ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars wa rabbi kulla waahidin bi maa yeliqu bi kenn ku nekk na nga ko yar ca la yàlla ca moom himma jooju nga xam ne nag ci la Sëñ Tuubaa doon yare nit ñi tey wax ne saarifan himmati li rabbi taala rajan saqiyahu bi maa in maini bayitu ñaareelu moom la Sëñ Masamba wax ne kon maa ngi soppi sama yitte ji sama lépp nag jëme ko ci yitte jooju te mooy topp Sëñ Tuubaa ci himma saraftu himmati li himmati rijal wa himmatu rijali waccu sil jalal ginnaaw Sëñ Tuubaa ci yitte la woote te moom wane na pas-pasam digganteem ak boromam muy tawxiid wane na tënku gum tënku ci sunna jaayante naag Sëñ Tuubaa nag léegi li mu fas yéene mooy topp ko ci himma jooju mu woote mu yitte jooju daane yitte jooju nag moo yittee góor yàlla yi ci xasida googu nag la leerale ne lii sama yitte tey nag mooy jaayanteeg maanaam jébbal sama bopp sama borom ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye topp ci Cheikhul Xadim nag nga xam ne moom mooy wommat ci yoon woowu te noonu la Sëñ Tuubaa daan jaayantee moom aslamtu nafsi li rabbin jalla an waladin jébbal naa sama bopp yàlla mi nga xam ne jomb nag muy am doom waaye nag ma allazi aslamtu nafsi goo gis rek li rabbin la cay teg ak lu mu ci mën a tegat waaye li rabbin moom yàlla lay jébal boppam waaye nag ànd ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Sëñ Masamba nag wane ne moom it jébal na boppam yàlla ci jaare ko sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ànd ak Cheikhul Xadim mu wommat ko ngir teg ko ci yoon wa kon lu bari ci jëmm jooju ci yoo xam ne dañ koy nettali dañ ko yemale ci pas-pas bi waaye nag ñun mën nañoo jàngee ci moom lu bari man dañ ko yemale ci daanu kate gi waaye ñu mën nañoo jànge ci moom lu bari mooy boo demee ci am mbindam da ngay gis ne dafa fees del ak tawxiid muy wéetal yàlla te tawxiid muy aqida moom la Sëñ Tuubaa di wax ni su say jëf demee ci suñu borom bu ko yàlla càmbaree aqida bi baax leneen lu dikkaat aqida bi mën na ko yóbbaale yàlla mën na laa jégal waaye su baaxut leneen lu mën a ñëw lu mu rafet yàlla du ko nangu boo demee ci Mawaahibul Quddus noonu la ko Sëñ Tuubaa di waxee moom nag aqidaam dafa rafetoon lool te dëgër mu tënk woon ci sunna lool waaye nag teewul fu nit di àgg ci diggam ak Sëñ Tuubaa rek ci pas-pas àggoon na foofee ndax taawam bii di Sëñ Maram sax wax nañ ne keroog bi muy jàngi di ko tàggu da ko jox ndigal ne ko mën ngaa dem waaye nag ma yab la li ma lay yabe daal mooy boo demee wépp araf boo xam ne buñ la ko jàngalee dana tax nga jàppee Sëñ Tuubaa muy nit araf boobu araam naa jàng ci yow loolu moom la ko yabe woon bi mu nekkee ak sëriñ bi it ba ay bokkam bind ko leetar ngir soxla ko wax ca yu baree bari biñ indee leetar bi sëriñ bi wax ko ndax booba dañ ne ko na dem jàngi te bàyyi yu baree bari man soxna Mbayte bu so nag moo ma nettali li may wax doomam la jógee na fi soxna Mbayte doomi Sëñ Masamba Kanni la bokkoon na ci wàkk Sëñ Blaat bi nee na ñu bind ko leetar jox ko sëriñ bi ngir jàpp ne nekk gi mu nekk ak moom daal ab taxawaal ñenn ñi ab taxawaal lañ ko jàppee bi ko sëñ bi wane ko sa mbokk dañu fee yónnee dañoo bind leetar dana ko xaw ma lu mën a doon de waaye ñoom xam naa ne dañ maa bëggal te mënaluñ ma yow nag danga maa bëggal ma nag mënal ma lépp lu ñu mën a wax ci leetar bi nag lu tàqale ma ak yow ànd naa ci ak ñoom waaw waaye lépp luñ ci mën a wax nag luy tegtale tàqale ma ak yow moom loolu dama ci ànd ak ñoom kon loolu pas-pas mënu ko féete kaw kon moom yàlla dimbale woon na ko daal ba wet gu nekk rek amoon nag ràññee ni Sëñ Tuubaa amee ràññee ci boroomam ba yàlla du ko jaawaleeg dara yonente bi du ko jaawaleeg dara alxuraan du ko jaawaleeg dara te bu dikkee ci yonente bi mu roy ab xolam jeex tàkk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam noonu la roye woon sëriñ bi ci mbir yooyu dawut jaawale yàlla ak dara bokkul ci murid yi nga xam ne dana jëf wala mu wax luy tax ñu ne kii day bokkaale yàlla wala ñu ne kii daa def yàlla keneen ku dul yàlla waaye bu pas-pas bi ak Sëñ Tuubaa nag nga xam ne ànd na ak sëñ bi nañu waroon a àndeek moom loolu nag royukaay la ci waaw moom de wax ni bokk na ci ñi gënoon a dëgër ay relation ñi gënoon a dëgëral ay relation ci mag ñi maam Cheikh Ibrahima Fall ci la bokkoon te pas-pas bokk na ci leen boole woon sëñ Daam Abdourahmane Lo ci la bokkoon sëñ Daaru Asan Njaay moom dañoo wax ne moom moo ko dalal sax Sëñ Tuubaa moo leen boole woon
moom seen diggante moom diggante la boo xam ne waa kër sëñ Massamba Kanni xam nañ ko waa kër sëñ Daaru Njaay xam nañ ko xëy na ku ko xamut daa bokk ci gone yi gëstuwut waaye ku gëstu moom xam nga seen diggante ñoom ñaar diggante bu rafet boo xam ne moom jéggi woon na dayoo teewul nag moom yàlla defoon mu doon jëmm joo xam ne noonu ma la ko waxee pas-pas bi nga xam ne moo ne ci moom ci diggam ak sëriñ bi da ko yóbbu woon mu xam li tax a jariñu ci sab sëriñ te mooy lépp lu aju ci sëriñ bi rek ay doomam ay dongaam ba ci ay jaamam ñëpp da nga leen def ne sëriñ bi moom nag noonu la doon dunde ak ñi nga xam ne ñoom la nekkal ak sëriñ bi ko sëriñ bi wooloo ca gànnaar moom sëriñ bi ko woolu bi muy dem romb na ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye da ko bind leetar xamal ko ne damaa jëm gànnaar ci sëriñ bi ndax daf maa woolu moo tax jàdduma fi yow waaye su ma wàññi ko nag bu soobee yàlla naa fa jaar siyaareel lettre bi mi ngi fi am nañ ko waaw nga xam ne léegi mënoon naa dem rek ba wàññeeku waaye relation bi dox seen diggante gis na ne bu fekkoon yittee boppam la ju muy dox du romb kenn ci wàgg Sëñ Tuubaa te siyaare wu la doo ko jàll waaye tamit nag ëppale na boppam Sëñ Tuubaa woo ko ëppale na boppam Sëñ Tuubaa woo ko muy siyaare Sëñ Tuubaa woo ko muy siyaare ay nit muy jàdd di jaar ci ay nit wuyu sëriñ bi loolu it ëppale na ko boppam kon loolu moo waral bi muy dem jaaril foofa moom daal jaamu bi yàlla loon bu doon jaamu yàlla ku doon dund sunna la waaye ab taalibe la boo xam ne royukaay la woon ci ak taalibe lii la yàlla def ci moom ak njaboot tamit ci loolu la leen yar ci loolu la leen tegoon waaw loolu de moom li may dénk sama bopp te di ko dénk képp ku nongu ku ko dénk mooy ñu fexee xamaat bu baax liggéeyub Sëñ Tuubaa bi ak li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëgg ci ñun dafa mel ne nag daa tàmbulee raaf ci wet yu bëree bëri ndax daal dafa mel ne dañoo tàmbulee néewal doole la Sëñ Tuubaa gënoon a fonk tàmbulee it di toroxal ak a xas ak a ŋàññi ak wax lu ñaaw ña nga xam ne ñoo ko nekkal ca loola maanaam Sëñ Tuubaa bu ñu jàppee ne da doon jihaad nga xam ne lim am lépp ci jihaad la ko am moom lam doon jihaate mooy xam-xam benn murit bu werante ci ne Sëñ Tuubaa bind yaa jumlatan moom amut ñëpp d'accord nañ ci biir yaa jumlatan nag inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa la ca wax man ci xam-xam ak ragal yàlla lay jihaad xam-xam boobu mu doon jihaate ak ragal yàlla nag lim na sax fànni xam-xam yi mu doon jihaate alxuraan ca la bokk hadis ca la bokk tasawuful islaami ca la bokk lim na ko zikrun dafa wax ne amma rimaahi daa njëkk wax ne sax in kaana lil a'daai aslihatun tihi xiifu in kaana lil a'daai aslihatun biha xiifu fa aslihatu tihi wa ujaahidu daal di wax ne nag zikrun wa madaafi'i llaati biha an fil ida sama kënu yi nga xam ne ci lay dàqe samay noonu wa madaafi'i llaati biha an fil ida wa biha yufaariquni anidun qaasidu zikrun xakimun uhkimat ayatuhu mimman yuzahzihu ma yuridul maridu mooy alquran mooy kënu gi bu dee bànqaas yi amal furuu fa ashumun qad xuddidat nee na bu dee fett yi mooy fiq mooy bànqaas yi bu dee tasawuf mooy espion bi nga xam ne moo koy gëstu ci ay xibaar ndax loolu da daan am ci xare ci lislaam bu ñu daan xare ji dañuy yebal ay ndaw yoo xam dañuy gëstu ji ba xam lu xew ama alladi yatajassasu al asraara li fa tasawufun saafin jala amajidu amma rimaahi fal ahadisu allati bu dee xeej yi mooy hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom jumtukaay yooyu la yoroon di ci xeex ci la amee lim am lépp nag te wax na ko ci yeneen barab yu wuute léegi nag bu ñu demee ba jamono toll foo xam ne nag maanaam ku bëgg a tënku ci xam-xam te liggéeyal ci sëriñ bi maanaam ñu luñ xam ci lu ñaaw wax la fuñ xam ci fu ñaaw dëkkale la loolu day mel ne kon am na leneen lu judd ci biir yoon wi loo xam ne folklore la te loolu xeex Sëñ Tuubaa la gën a nuru jumtukaay bi mu doon xeexe moom ku koy xeex jumtukaay boobu day mel ne yow yaa gën a jege xeex Sëñ Tuubaa li tax ma wax lii nag mooy boo xoolee at mii dañuy gis ay kàngam yoo xam ne seen dund gépp dañ koo jeexal ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xam-xam te dañuy indi benn fatwa ci xam-xam wax wane ci seen position boo xam ne bu Sëñ Tuubaa teewoon tey ñoom ñu wax loola Sëñ Tuubaa gërëm leen ndax xam na ne ñii ci xam-xam la ñuy dox te loolu mooy doon dëgg nga gis koo xam ne ci dégginam ak bëggam day jàpp leneen lu wuuteeg loolu tax mu attaqué ko di ko saaga di ko xas di ko ŋàññi
def nañ ko ñu bëree bëri waaye ñi ñu ko mujjee def rek la mën naa leen a tudd suñ Mbàkke Abdourahmane ci la bokk. def na fi benn fatwa boo xam ne lam wax ku xam dara loolay dëgg. lu ñaaw lu nekk wax nañ ko ci. suñ Seexuna Abdul Wadud barki démb def na benn fatwa boo xam ne ci xam-xam la wax. lu ñaaw lu nekk wax nañ ko ci ba accusé ko jàpp ne du murit te yàlla seere na ne ñi ma jot a dégg ñëpp ñu di ko accusé billahi la si laa ilaha illa huwa ku ko ci ëpp pas-pas sa diggante Sëñ Tuubaa amut te kenn ci ñoom koo xam ne li mu liggéeyal Sëñ Tuubaa ci kaw suuf maanaam ci ak dundam liggéeyal nga ko Sëñ Tuubaa amut kenn ci ñoom koo xam ne li mu liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéeyal nga ko amut ñi naan du murit ñii di ko saaga ñii di ko wax lu ñaaw te boo xoolee mbooleem ñi attaqué yoonu murit tey bind ci xam-xam di wax loo xam ne au niveau international lay dem ña koy radd di dajji wax joojee am mbind ma ci ëpp ñi nga xam ne dañuy bind loo xam ne fépp ci àdduna bi lay dem di wax ci yoonu murit lu ñaaw ñu di ko gëm ñay wax lu dajji wax joojee bind ko ñoom it mbindum Seexuna Abdul Wadud du ma ci ëpp fii nag bu yàlla dogalee ngay borom xam-xam boo xam ne da ngay jëf te doo wax ñu bari mën nañ laa bañ a xam bu yàlla dogalee bokkoo ci xëlëf-xëlëf ji di dox ci xam-xam ak nite ñu bari mën nañ laa weddi waaye buñ fab nattukaay yi di ko natt ci ñii fi nekk bu ma nee ñii fi nekk ci laa keneen ci la nañuy fab nattukaay yi di ko natt Sëñ Tuubaa ak lim bind boo xoolee diggam ak Sëñ Tuubaa ak digganteem ak li Sëñ Tuubaa bi na nga xam ne am murit la waaye boo bëggee xool sa digganteeg moom yow mi fi nekk nag da ngay jàpp ne du murit fekk yow yaa considéré sa bopp Sëñ Tuubaa te doonoo ko loolu mooy problème bi ñu bare bari nag ñu ngi koy attaqué te dañoo considéré seen bopp Sëñ Tuubaa te duñ Sëñ Tuubaa jegewuñ ko sax nag Seexuna nag yàlla yee na ko moom mbokkum Sëñ Tuubaa la jàng na te du gone te défendre na Sëñ Tuubaa fu ne ci àdduna bi te ba fii may wax ak yow attaques yi ñu koy attaqué yàqut ci pas-pasam digg mag Sëñ Tuubaa lu toll ne deewee boo liggéey buñ ko liggéeyloo mu liggéey buñ ko def loo mu def waaye lépp ci xam-xam rek la koy def ñooñu nag buñ demee ba di leen màbb di leen daj di favoriser ay gone yu ndaw yoo xam ne ci caaxaan képp lañ nekk ñu di leen saaga lu ne ñu di leen ko wax lu ne ñu di leen ko def loolu te Sëñ Tuubaa moom ci xam-xam la doon xeex yow nga ñëw di xeex kii jàppale Sëñ Tuubaa kon yow yaa gën a jegee xeex Sëñ Tuubaa yow loolu moom bu ma amee message bu may lancé moom mooy maanaam njuddu mu yees mii daal nga xam ne xeex xam-xam ak ñooñ xam-xam mooy seen yitte loolu moom nañ xam ne ñoom xeex Sëñ Tuubaa lañ gën a jege mbir yi moom du yëg-yëg boo xam ne noo ko yëgee rek noonu la déedéet diine du noonu liggéey Sëñ Tuubaa bi du noonu du ni ko yëgee rek ginnaaw lu Sëñ Tuubaa rëdd la téere yaa ngi fi mag ñi yaroon a ngi fi léegi mbir mi dañ koy atte ca nam doon jàngalee ak nam doon yare mag ñi yow nag sa yëg-yëgu bopp la kenn contre ko waaye bul force nit ñi ci sa yëg bi ci la ñuy dox loolu moom mënta nekk moom loolu daal mooy message bi nga xam ne maa ngi koy dénk sama bopp ak képp ku bëgg maa ngi la koy dénk jërëjëf soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane